Salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dëkk Dakar te ne dañoo ñëw encore une fois ñu analyser benn vidéo bi caméra de surveillance bi nag ci benn cliperie la nekk ñu waroon ñu koy analyser mu di waa ji yéen di gis nii dafa dugg ci cliperie bi pour jënd ba mu duggee ci cliperie bi nag mu fekk fa maire bi yéen di gis nii en vidéo mu jox ko xaalis ci biir waxtaan muy commandé ci commandé loolu nag ci la def gaaw sàcce téléphone maire bi balaa loolu nag nañ dem seetaan vidéo bi ñoo analyser failles yi ci nekk. Comme ni ngeen ko gisee ci vidéo de surveillance yi premier élément de preuve bu wane ne waa ji dafa suspect moo di comportement am da ngay gis ne waa ji taxawul benn place day bouger de gauche à droite di sànni loxo yi lépp nag moo continuer di wax ak maire bi juste pour jéem koo distraire malheureusement amuñu enregistrement audio bi mais mën nañu interpréter mbir mi comme quoi que ne waa ji dafa doon wax ak maire bi mu wax ko lu mu bëgg lii gis na nag maire bi dafa activé woon loolu pour jéem a service client am bi nii malheureusement client bi loolu nekkuloon objectif am nekkul leen lu du jël alalu maire bi. beneen analyse bi ñuy def mu di comptoir bi dafa nekk anam boo xamante ni maanaam c'est très accessible teg ci conseil bi ñu leen di jox bàyyi leen di jël seeni téléphone wala objet de valeur nañ koy teg ci contrat da leen baaxoo di ko dénte foo xamante ne dafay xaw a sori bépp client dugg te it ngeen bàyyi xel ki ngeen di servir bu leen nangu benn yoon ngeen koy won ginnaaw wala amaana soo leen koy won ginnaaw fexe leen ba taxaw benn position boo xamante ni dañu ko mën a bàyyi xel parce que en une fraction de seconde soo ko wonee ginnaaw moom mën na am lu mu def teew doo ko gis waa ji nag jamono ji ñu wër heureusement que ne vidéo yi leer na nan te gëm naa leen dinañ ko identifier mbir mi nag moo ngi nii ñu ngi leen la seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàtte abonné wu ngeen partager vidéo fekki ne apprécié ngeen su fekkee ne am ngeen ay vidéo yi ngeen bëgg ñu commenter leen ko mën ngeen ñu ko partager si soo ñu waxante ba beneen ci Dëkk Dakar